asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Mouhalim TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp kii di maître Dior Diagne di addu ci tuuma yi nga xam te ni kat moom jàpp na ne Ousmane Sonko daf ko dëkk di ko tuumal ci benn SMS boo xam ne daal moom nee na moom moo ko bind Ousmane Sonko nee na moom maître Dior Diagne moo ko bind doon ko envoyé ay ñoñam far nag mu ñu juum mu tàbbi ci loxo yi mbokki Ousmane Sonko moom maître Dior Diagne di yëkkati ay kaddu di indi ay tontu ak i leeral ci mbir mi ñu ne daal. yonent bi yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ni dee leen wax dëgg te dëkk ci itam di wax dëgg ndax wax dëgg dafa yóbbe nit ki ci njub te njub googee daf lay wommat tàbbal ajjana kuy wax dëgg bu noppi dëkk ci di wax dëgg suñu borom daf lay jàppe ab way dëggal yonent yi alayhi salaatu wasalaam waxat ne dee leen moytu di wax ay neen muy ay fen ndax loolu kat dafa yóbbe nit ki ci cànkute te cànkute googee daf lay wommat jëme sawara képp koo xam ne dafa dëkke di wax naka sudut noonu day dem ba suñu borom jàppe ko ab fenkat yow Ousmane Sonko daal mosoo di dakkal di teg ay tuuma ci sama der bi ci benn complot yaay boo xam ne nee nga dañ la ko complot ci jiiñ ak tuumal boog tuumagula Adji Sarr di tuumal lu ñeel wàllum viol maa ngi lay wax ci kanamu àddina bi yépp ne yow sa jëmmi bopp yaa gën a xam ne man ñooñu nga fiy tudd faral di tudd ñëpp man xawma leen yow xam nga ne man xawma Adji Sarr xawma Ndeye Khady Ndiaye xawma Sidi Ahmed Mbaye xawma capitaine Touré xawma docteur Alfousseyni Gaye bref ñu ngi faral di tudd daal man xam nga ne yow man xawma leen yow Ousmane Sonko ci boppam yaa gën a xam ne saisir na monsieur le bâtonnier de l'ordre ngir nag ñu indi ay leeral ci SMS boobu yi ngay wax waaye itam ñu teg ay daan ci bépp sama naataango boo xamante ni daal jéem ngaa publier wala ngay partager boobu SMS ñu teg la ci ay daan fan war a daanee magistrat yi yow Ousmane Sonko yaa gën a xam ne man mii ci sama téléphone bi mënula génn yenn preuve yoo xamante ni kat dafay wane man la ma doon woote ak a wuyu ak di joxalante ay coup de fil ak ñi nga fiy tudd faral di tudd ñëpp ci mbirum complot bii ngay wax bu weesoo kàcc gi nga dëkk di ko kàcc dama seetlu ne moom daal kàcc fen gi nga dëkk di ma fenal dama seetlu ne itam yow da nga amee daal benn bànneex ci di mitital ak di souffriral xale yu daal soxna yi da nga amee bànneex ak plaisir ngir di teg ay métit soxna yi waaye lépp bu loolu lépp weesoo yow sama jëmm ji daal dafa mel da nga ci amee benn passion obsessionnelle daal dafa mel ni daal man maa occupé sa xel mi sa xol bi sa xalaat yépp daal ci man nga ko jëmee loolu nag daf may jàpp sax ne ma daf may yóbbe sax ma jàpp ne yow mii da nga am problème mu xel moo tax maa ngi lay woo di woo say bokk ngir nag ñu yóbbu la ci psychiatre ngir ñu faj la nekk soxnaas Antoine Félix Diome loolu ban délit la et après loolu dafa tax rek yow nga dëkk ci sama der bi guddeeg bëccëg di dar sama kaw saa su nekk rek ngir nag di làqatoo mbiri complot boo xam ne da nga ne maa ko tëgg mu nekk nag mbir moo xamante ni mbiru ragal la mbiru gàcce la nga def sa tojange bu noppi di làqatoo ay mbiri complot yoo xamante ni da nga ne man maa ko tëgg bu waaw bu fekkee man maa tëgg complot boobee lan moo tax porté wu ma plainte bu fekkee man maa tëgg complot boobee lan moo tax yow porté wu ma plainte xam nga ne bu baax a baax man tëgguma boobee complot bu fekkee ne itam man maa tëgg complot boobee demal nga indi ay preuve man taqewuma laalewuma ci doxanto ga nga doon faral doxanto ak di dem fële ci Sweet Beauté ci ay jamono yoo xamante ni dañu nekk en couvre-feu waaye itam jamono jamante ni am mbas dafa nekk ci réew mi yow Ousmane Sonko demal nga indi ay preuve ci complot bii ngay wax SMS boobu nag ngay wax man wax naa samay avocat daal yow nga ne yow ak say avocat da ngeen ko am di ko wax fu nekk maa ngi lay ñaan ngir ngi indi ci ay preuve yu leer bu jaree sax nga def capture d'écran boo xam ne sama numéro daf cay nekk nga def capture d'écran pour wane sa wax ji ngay wax waaw ndax SMS boobee yow moom nga jëfandikoon comme GPS pour dem fële ci Sweet Beauté am daal ndax SMS boobu moo la doon gindi wala boog moo la doon wommat ngir dem ngir di la yóbbu fële ci Sweet Beauté maa ngi lay xamal ne kat noppi gi mu noppi woon ay jamono ngi nii lu yàgg rek nga dëkk ci di ma kàccal di ma fenal di wax ay wax yu ñaaw di ko teg sama der bi loolu nag maa ngi lay xamal ne day dakk définitivement pare naa ngir jàmmarloo yow tey jii pare naa ngir jàmmarloo yow suba pare naa ngir jàmmarloo yow fii ak fukki weer ak ñeent man mi nga xamante ni man damaa mas a doon jigéen di jàmbaar joo xamante ni daa mas a am détermination man soxlawu ma nekk jabaru kii wala frère kii ngir nag di défendre sama bopp déedéet man damaa mas a am taxawaay bu ma sëkk ci sama bopp di défendre sama bopp ba àgg fii ma àgg si tey jii yow mii ba nga nekkee ci say mbir daal di dab sa bànneex ak yu ni mel ba li la fekk la ca da nga war nag am ngor bañ a nag di teg ay tuuma ak ay di kàccal nit ñi te itam sa jikko ji ak sa manin dafa wane ne yow mii matoo jëkkër matoo baay matoo père de famille matoo leader politique ay kàddu yoo xam ne kii di maître Dior Diagne avocat du barreau moom moo ko bind mu ñeel président Ousmane Sonko Mouhalim TV di
rappeur bi di Nit Doff nga xam ne kat moom dañ ko tegoon loxo moom mi nga xam ne rappeur la di activiste turam dëgg-dëgg di Mor Talla Gueye ñu gën koo xamee daal ci Nit Doff ginnaaw bañ ko tegal loxol man ñaari fan a ngi nii xëyoon na nag jébbaloon ko tey ji procureur waaye daal ginnaaw bi itam amaat na retour de parquet bu ñu sukkandikoo ci avocat am kii di maître Khoureychi Ba daal Nit Doff dana delluwaat itam ca commissariat ba ngir nag passé fa weekend bi le temps que nag ñu war a désigner daal tànn benn juge d'instruction boo xam ne kat moo war a jublu ci mbiram kii bu ñu sukkandikoo ba tey ci avocat bi di maître Khoureychi Ba nee na kii di Nit Doff ñu ngi koy toppee lu ñeel wàllum appel à l'insurrection maanaam daal woo askan wi ngir ñu fupp ci kaw way takk dere wala ci kaw autorité yi outrage au magistrat mu daal ñàkk war ma daal teg ay kàddu yu tegginuwul ci kaw magistrat yi waaye itam appel à la désobéissance aux institutions am daal woo askan wi itam ngir ñu ñàkk déggal institution yi réew mi waaye itam injure publique muy saaga yu doy waar ci penc mi ne daal ñooy ñeenti mbir yooyu la ñuy toppee kiliyaanam bi di Nit Doff. Mouhalim Info Adji Sarr porté na plainte kii di Cheikh Bara Ndiaye ak le groupe Walfadjri et son directeur de programme Moustapha Diop mu sukkandikoo ci journaliste bi di Mame Maty Fall ñu gën koo xam ci Maty Trois Pommes nen daal kii di Adji Sarr porté na plainte tey jii ci àjjuma gi ñaar fukki fan ci weeru janvier 2023 ci kanamu procureur kii di Cheikh Bara Ndiaye ak itam le groupe Walfadjri waaye itam son directeur de programme kii di Moustapha Diop li mu leen di toppee daal moom mooy nag dëkkee nag di xotti war maam ak itam di ñaawal ab image am muy daal yàqub deram waaye itam fexe daal ba jaarale ci média yi ay mbir yoo xamante ni dafay mettre dundam gi ci xottu gerte daal lii nag moo tax mu porté plainte kii di Cheikh Bara Ndiaye chroniqueur boobee ca Walfadjri waaye itam groupe bii di Walfadjri ak son directeur de programme di Moustapha Diop. Mouhalim Info kii di Déthié Fall njiital parti bi di PRP bokk itam ci coalition bi di Yewwi Askan Wi yëkkati ay kaddu jëmale ko ci sénégalais yi rawatina ñii di ay militants ak ay sympathisants moom daal nee na maa ngi xamal mbokki sénégalais yëpp ne maa ngi jàppale kii di le président Ousmane Sonko mi nga xamante ni sama xarit la waaye itam sama frère la. dinaa ko jàppale sama kéemtalaal kattan di xamal askan wi it ni Macky Sall nekk daal dafa war a jeex moom daal moom mooy ki nga xam ne moom mooy tànn ñi war a bokk ci élection ak ñu dul bokk à la place des sénégalais nee na nag loolu yi dafa war a dakk ndax jëfin la woo xam ne daanaka xel moom da koo dépassé lu yàgg lu xewi la dafa jot sëkk nag ngir mboolem foo xamante ni sympathisant wala daal militant parti bi di PRP yaa ngi fii moo xam fii ci Sénégal wala sax ci biti réew. ñu mobiliser wu taxaw temm nag takku ba dëgër ànd ceeg détermination bu mën sëkk nag ngir préserver li ñuy wax la démocratie et la liberté ci suñu réew mi di réewum Sénégal. Mouhalim Info kii di honorable député Guy Marius Sagna yëkkati ay kaddu jëmee ko ci ñenn ci sénégalais yi rawatina ñi mu bokkal parti bi di PASTEF. moom daal nee na bu fekkee ne ab jàppante dafa nar a dox suñu diggante ñun ak président Macky Sall ak ay ñoñam nañu leen bàyyi ñoom daal ñu njëkkee tooñ gi daal nañu leen bàyyi ñu njëkkee hostilité yi woote gi nga xamante ni itam seen candidat bi di le président Ousmane Sonko woote na ko ci wàllum résistance ndax daal complot bi nga xam ne teg nañ ko ci kawam ngir nag bëgg ko éliminer ci élection présidentielle 2024 nee na woote googu Ousmane Sonko woote lu jaadu la lu légitime la. waaye itam lu justifié la woote googu itam am na mbir yu bari yu mu laaj la ca njëkk nag mooy ñu pare taxaw temm takku ba dëgër waaye itam doon mbooloo mu bari fépp nag ci réewum Sénégal moo xam ville yi moo xam village yi waaye itam ci diaspora bi muy ca biti réew. laaj na itam ñu daal di bañ a tombe nag ci piège bi nga xamante ni ñi di président Macky Sall ak ñi mu àndal ñu koy jéem a tendre daal nañ fexe rek ba nañu leen bàyyi bu fekkee daal provocation day am moom na bàyyi ko ci ñoom waaye bu mu bàyyi ko ci ñun. dañoo war ga itam organiser wu ànd ak vigilance am daal ànd ak daal ak bàyyi xel bu baax a baax suñu bopp rawatina suñu camp bi di les patriotes ñun ñi nga xamante ni itam dañoo war a organiser ànd ak vigilance daal ànd ak bàyyi xel bu baax a baax suñu bopp ñun ñi nga xam ne ñun ñooy les patriotes ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy défendre démocratie fii ci réew mi ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy défendre état de droit ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy défendre constitution bi tere ñetti mandat yu tegaloo. moom daal tactique bi nga xamante ni ñaari pouvoir bi daf koy jëfandikoo ngir nag di ñu provoquer di pousser nag ngir ñu daal ñu def erreur ba ñu mën a dal suñu kaw mën a daal provoquer ñenn ñi rawatina kii di Ousmane Sonko pour arrêter ko nee na noonu li nañ ko moytu bu baax a baax. meeting bi nga xamante ni itam ma nga war a am fële ca Kër Massar bu ñu deful nag dina am ay nit ñu ñëw ngir di ñu provoquer di ko yàq comme
niñ ko defee woon ca nemmeeku tur ba ca Cikki nañu nag daal bàyyi xel bu baax a baax ba ànd ak vigilance bañ a répondre yenn provocation nañu bàyyi Macky Sall bu fekkee daal ab jàppante dafa war a dox ci diggante ak ñoom nañu bàyyi Macky Sall ak ñi mu àndal commencé yëf yi ba xool daal naka la wànnenti di mu jekki gëtëm. Mouhalim Info kii di Moussa Sow jiite kuréel gi di COJER muy kuréel gi nga xam te ne moom moo lëkkale ndaw yi parti bi di APR yëkkati ay kaddu jëmale ko ci kii di le président Ousmane Sonko ne daal kii di président Ousmane Sonko kaddu yi mu yëkkati muy conférence de presse bi ak attitude bi nga xamante ni am na ko nekkul ñoom lu leen bett nekkul lu itam jëf yi rek am yambar ab ragal daal boo xamante ni commencé ngaa daw te procès bi tàmbaleegul na ko leer na itam ragal gu mu ragal ak daal lii muy def nii taxul mu mucc ci justice dina wuy ji justice moom mii nga xam ne moo doon wax fépp naan dafa yàkkamtee dem procès waaw ñu wax waxu procès rek moom muy tëbaka dal di victimiser woog di wax ay waxu complot di accuser état bi di accuser gendarmerie di accuser la presse ak ay magistrats ci yoo xamante ni daal ak di itam di woo askan wi ci ay manipulation ay yu ni mel nee na nag loolu yi moom na ko leer ne loolu yi ko génnewu ko ci procès bi moom mënatuñ koo éviter mënatuñ koo daw procès bi dina am moom Ousmane Sonko mi nga xamante ni kat kii di Adji Sarr daf ko accusé de viol moom li gën ci moom mooy dem préparer ab défense am daal fexe nu mu setale boppam moo koy avocat am au lieu mu ne fii nag di woote à l'insurrection moom daal di def appel à l'insurrection waaye itam di jéem a nag woote daal ak sabotage ci état bi waaye nag na xam ne moom dong nag moom mooy responsable lii ko dal yëpp ndax itam ba muy dem fële ca Sweet Beauté moom képp moo àndoon kon daal nag dafa waroon a am ngor nag moom képp daal jéem a lijjanti problème te génn ci Sénégalais yi waaye daal waa COJER ci boppam daal nee na ñoom nee ñu ngi invité daal ñu ngi woo kii di président Ousmane Sonko mu xam ne citoyen sénégalais la comme citoyen yëpp mu dem wuy ji yoon bu ko yoon wooyee bu fekkee ne nag am na daal ay preuve yu mu am ngir nag génn ci mu joxe ko te bàyyi daal manipulation bi mu nekkee ak victime lu bi muy victime yooyu yëpp moom na ko bàyyi kii di le président Ousmane Sonko ba tey itam nee na daal moom Moussa Sow mooy wax nee na kii di président Ousmane Sonko na xam ne kat état bi ci boppam mi ngi fi taxaw temm nag ngir nag aar askan wi ak seen i bien daal seen alal loolu la ko xam ne nag képp ku daal ko fi jéem a wootee ay jéem a déstabiliser pays bi dina xam ne kat noonu daal jéem a déstabiliser réew mi dina xam ne état bi mi ngi fi taxaw temm nag ngir nag aar askan wi ak seen i alal. Mouhalim Info ca Kaffrine juróom-benni chauffeur ngi nii yoo xam ne tekk nañu leen loxo ba defere leen ca parquet ba li ko war a daal nag ñoom ñii nga xam ne sax ñoom dañoo gere woon daal dañoo fas woon seen i yoxo lànk bañ a lëggéey ngir daal doon naqarlu ay dogal yoo xamante ni kat gouvernement bi jëloon na ko teg ko ci seen kaw waaye nag ci wet ga amoon yeneen chauffeur yoo xam ne ñoom bëggoon nañoo liggéey ñoom ñii nga xam ne ñoo bankoon seen i yoxo doon attaqué nag chauffeur yi nga xam ne ñoom bëggoon nañoo liggéey waroon daal la koy takk der teg leen loxo bu sukkandikoo ci yéenekaay bi di RFM ñu ngi leen di toppee nag ak di leen tuumal lu jëm ci wàllum vandalisme daal yàq alali jàmbur yi ak itam jaay ak bandité ci penc mi ngi nag kii di Daouda Lo chargé de communication de l'Union des routiers du Sénégal mi ngi ñaan nag ñu bàyyi leen ca nam gën a gaawee. Mouhalim Info kii di Alassane Ndoye ak Goro Xuma jiite ay syndicat de transport jiite ñaari syndicats yi di UTRS ak SNTTRS ñoom nag démb ci alxames ji bu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Source A ñu doon amal ab janoo ak taskati xibaar yi wax daal ne ñoom nag daal am nañ satisfaction ci bis bu njëkk bii nga xam ne ñu ngi ko doon door ci grève mi démb ci alxames ji daal am nañ mbégte bu baax a baax ci ni seen grève bi ni mu dooree gun dañu ne daal ñu ngi sant bu baax a baax ak di gërëm chauffeur si nga xamante ni nangu nañoo ànd ak ñoom si grève bi ak emprunté yi waaye itam ak borom oto yi muy transporteurs yi dañu nag daal ñoom seen yitte daal mooy wala boog seen yéene daal mooy dem ba buu ci grève daal dem ba jeex tàkk ci grève bi ba korox rek ñu am càkkutéef gi ni sàkku ci dogal yi nga xamante ni gouvernement bi teg na ko ci seen kaw te mu nekk ci bare bari dox yoo xamante ni ñoom ànd ñu ci ñoom itam nee na daal ñu ngi xamal ne itam réunion bi nga xamante ni kii di Mansour Faye woowoon na leen ko alxames bi ñu weesu muy démb ngir daal ñu toog waxtaan nag ñoom wuy jiwun wëñ mën naa am itam nag altine yi ñu dëgmal ministre bi dala leen waaye daal ñoom ñoo defoon daal prétexte ngir nag bañ a wuy ji ci appel boobee nga xamante ni le ministre du transport monsieur Mansour Faye invité woon na leen ko. Mouhalim Info ab jaaykatu tiisee ngi nii kat boo xam ne lu mat fukki ati kaso ñu ngi koy yoot moom mi nga xam ne di ko doon tuumal daal wala boog dañ koy tuumal lu ñeel wàllum viol ci ab clientam bu muy faral di jaay ab tiis yi moom jaaykatu tiis yi bi nga xam ne dàkkanteelu turam mooy CMF
doon nañ ko atte ci chambre criminelle bu Dakar. parquet bi itam sàkk woon daal ci juge yi ngir ñu daan ko lu toll ci fukki ati kaso yu mu war a tëdd moom mi nag wedd na lu mel daal moom xale bu jigéen bi dëgg la ab client la waaye am daal ab clientam la waaye daal mosu ko violé ginnaaw bi ñu ko harcelé ak question itam mu ngi daal nangu nag moom yóbbu na dëgg-dëgg nag yóbbu na xale bu jigéen bi këram doon na ko sax daal proposé ngir àgg ci kawam ak yu ni mel waaye daal nag moom viol amu ci ndax ñoom ñaar dañoo bëggante woon clientam bi itam moom bu ñu yëkkati ay kàddu bi itam wedd na lu ni mel ne daal samedi le 18 moom mii daf ko woo ne ko daan daje ci rond point Sam pour ma jox la ay tissu nee na bi mu ëgsee ba ci rond point Sam daan may wax yéegal sama oto ma yéeg ci otoom mu ne ma nañ dem Ouest Foire bi ñu demee itam ba jege Ouest Foire ba di ko romb ma ne ko waaye yow waxoo woon ne Ouest Foire la ñuy dema mu ne déedéet nañ àgg far Parcelles Assainies benn yoon bi ñu demee Parcelles Assainies itam mu yóbbu ma këram yi mu ëgsee daal ci chambre bi dafa def direct moom daal di dem sangu ji daal dafa dem prendre une douche ginnaaw bi itam la ñëw daal di may malmené daal caxatee ma fexe daal ba summi combinaison bi ma soloon daal di àgg ci sama kaw moom victime bi daal kàddu yi la yëkkati dañu nag date de délibéré bi ñu ngi ko renvoyé ba le 7 mars bi ñu dëkkmal Mouhalim Info. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné.